officiel des médias, l'officiel sur YouTube, tout en replay si vous voulez. Ou il a ngeen télécharger application Play Store wala App Store. Voilà di nga noonu daal. nga télécharger ko. dina jàngle wax. nee na nga noonu daal. yaa toll mbégte nga. Alaaji. dañoo bëgg futilité daal. non moom son objectif est atteint. ah oui apparemment. buzz am li mu bëggoon am na. il a eu tout le xaw ma buzz la xaw ma lan la. benn jour rek la ko Alaaji junj tuuti ci tës bi dama ko dagg. buñ ko fi wax jarul wax de jarul wax ca guddi gi ma gis télé bii ci boppam ma taxaw di wax ñu invité ko. jarul wax de ñoo xam ma télé bi moom mooy 100% buzz. moom li ñuy tere rek la ñuy def. moo tax ñoom rek la ñuy tëj. ba pare sax léegi c'est à se demander. non dëgg la. dañ ñëwoon mu fay lamp est-ce que loolu sax. ay fay lamp yi dafa fay dara. techniciens yi ñooy toog fi ñu teg bëgg seen émission gën a neex ak ñu am ay fii ñuy fayee lamp. kii dafa yonent yàlla Moussa mi ñu wax ne dafa xar géej. da koo dóor mu bañ. yat bi mu ne Jibril gaa yegg si nañ de mu dóoraat mu bañ. mu ne sawaay tey ma weere de te borom bi moo ne ma naa cokkaas waa ji ma génn wutali nil ba mu ne ko jullil ci Muhammad. te loolu mu xar. moom loolu mooy dossier am taxawaay bis penc. yonent bu ne am nga dossier. créé lañ jëm ñoom ñëpp. dëgg punkal ma daal la ci kilin. alayhi salaatu wa salaam. déggoo ma de ay xar géej day caaxaan. ngay toog naan damay xar géej ba ñenn ñi naan sa waay pourtant décidé na de. ba di ko xalaat kii deful dara lu dul yaf nit ñi. dama ci. tribune yéene kaay mais tribune bindul ci waa ji de. ci beneen axe la ko bindee. déedéet waaw ci beneen axe la ko bindee. mooy li Birahim doon wax léegi nii. Sénégalais ak seenug neex. mais mu ne lii bu mu bett kenn. fii la nit taxaw journal bi moom mooy wax de man maa ngi ci revue des titres yi. nee na nit fii la taxaw samp gaaba di wër ne day tawaaf def boppam ab yonent mais journaliste yi riir daw di ko interviewé di ko filmé di ko def fan lañ ko mujjee gis ci kaw yu mineur. ay xale yu jigéen yoo xam ne foccee kooguñ ci nen. ay Mbàkke Ruuxu. mais le prophète Mbàkke Ruuxu. nañ dem ci série yi. dégg mais Ahmed doguma la rek. oui gars yi dañuy wax ni réew soo bëggee xam état d'esprit da ngay lire presse am nga seetaan téléem wala nga déglu rajo. léegi nag journal bi sax bind na ne ñi war a wax ak ñi ñu war a dénk lañ dénk. capitaine d'industrie yeeg ñiy créer emploi kilifa diine yeeg ñi ñu war a dugal ci développement ak dugg na fi génn fi waaye ñii lañ gëm ñu naan ay sumbe juñ xar géej gi sàmm ko njaay ginaar ki ne na Idriss Seck nag gis nga lu bëree bëri feeñ na loo xam ne nit ñi yëguñu ko woon. lana. ndeke Idi bi muy def mburoog soow. moom mooy soow. waaw bi muy lëkkaloo ak mburu. ndeke dafa sàkk woon ci mburu ne ko ñoom biscuit ak ñoom chocolat ñoom meew mu ndaw ñoom ñëpp dañ leen dàq. dañ leen dàq. waaw Ndeye Tické Ndiaye Diop ministre bi nekk Thiès. Idi bëggul woon sax mu sone ko Idi moo ko dàqalu Thiès. Idi moo fa jëlee buñ jon. Idi waaye dindil ma reeg yi man. Idi dafa def fii photo yéen gisoo leen ko dégg Idi moo dàqalu Amadou Ba. Idi moo dàqalu Mbuy. Idi dàqalu na bay dàqalu sax ñoom Aline Sarr ministre AFP bi ak ñoom Augustin Tine ñoom Matar Cissé ñoom ñëpp dindi li yow sama ginnaaw. defal ma ci defal soow. indi woo say carton mais le publicité pas d'entreprise de. indi woo say carton. defal soow. ah carton yi nii. xaw ma soow xaw ma mburu kii mi ngi yàq sax la dégg waaye léegi nag soo seetloo gars yi demoon yëpp presque ñu ngi dellu si waat. aywa. gisaan nañ ko ak Amadou Ba. gisaan nañ ko ak Mbuy. ñu dikk. Matar dellu wax ne inspection jox na Cheikh Cissé mi lengay pour Dagana. Lamine Sarr Aline Sarr demul. Mimi Touré dellu si waat na laal na audience. Augustin Tine moom ma nga pare ba léegi ni le déggoo ma de. maanaam Idi ñamu sàkk woon te ñoom yëpp pour mburu dàq leen yëpp dellu si waat nañ moo tax journal bi ne kon seen mburoog soow mi xam nga fan lay mujjee nëpp. toll. en réalité Macky Sall dafa këppatal Idi yéen fàttali bi ñu nekkee xam. waaw yow Idriss Seck daal saa yi mooy loolu. bu duggee rek ñu ne ko cës. Walf Fadjri ñëw ak ñun ci xëcc boobu gi quoi. concours général. Macky nee na li mu tiit mooy baisse su niveau bi. mais gis nga yéen lii débat ngeen ci tey en français. pas encore. concours général. am na ku ma woo léegi nii def benn analyse. Prytanée militaire. Mariama Ba.
bërëb yoo xam ni internat la. ñenn ñi concours moom moo leen fay dugal. ñenn ñi am na yenn école yoo xam ne sa loxo bu jotul sa ginnaaw doo fa dem. doomu aadama yi nga xam ni seen loxo jotul seen ginnaaw ak yooyu. xaw ma ndax xam nga fi may waxee am absolument mais loolu est-ce que concours général la siré. non en fait dañ ko war a diviser ñaari catégorie non dañ ko war a diviser ñaari catégorie concours général pour les écoles d'excellence. waaw dama waaw mais dama non concours général rek lañ wax. concours général président de la République ñëw mais am na ñoo xam ni. ñoo leen man te adduna du yàgg bañ bokk ci les sélectionnés. déggoo ma de. est-ce que c'est pas parce qu'il y a un nivellement par le bas ci wàllum jàng bi parce que Ahmed concours général Lamine Gueye da daan bokk concours général jël. Blaise Diagne da daan bokk Limamou Laye ba léegi. waaw Birahim am na ñoo xamante ne nii seen condition de vie da leen di bloqué. d'accord c'est ça lu bëree bëri ay conditions wu seeni parents. c'est vrai dafay bloqué seenu njàng. am na ñoo xam ne conditions yi seen parents yi di leen teg léeg-léeg mu am fu mu leen yóbbu. d'accord. ñaata nit ñoom ñoo fi mën a fay ay IAM ak ay ISM ak ay nangam saxam wala vers l'étranger pour dem defi say c'est pas donné à n'importe qui. loolu tam si la baax kon wax ji jeex na box boobu di ñëwal ñun ci kii moom Sénégal la génn moom Coupe d'Afrique bi la génn Coupe d'Afrique bi ci bopp kii ci suuf moom man du ma ko tudd xar géej xaw ma xotti géej Moussa mi ñu joxoon kattanu xar géej gi sax ba mu koy xar na ñaari yoon géej gi bañ source a ñëwal ñun ci déjà en chef de guerre Abdoulaye Diouf Sarr woote na suba jeudi ca Yoff moom maire Yoff woote na suba liet naam yëpp ngir daal ñu xool nan la ñuy gagner élection yi mais gis nga Fatick yow dëkku mag yi xanaa mbokk mi dañuy découragé ba mbind mi commencé ba léegi 57 personnes inscrites yaakaar a tas Fatick nag bëriwul nit waaye yow ma ne bëriwul nit te bu élection yi ñëwee moos nga gis seen kees yi fees dell ak ay mag yi waxal Le Soleil yéene kaay ñëwoon ñun ci tricher examen fitna gi incivisme ci école bi ak université yi président nee na nag basta nag kii xam naa li muy wax basta ak a bari yi gars yi duñ ko sax déglu kii amul carton rouge mu xam réew mi quotidien ñëwoon ñun ci ñiy toj école yi université yi Macky xamal na leen carrément ne leen mais école yi nekkul toolu xare mbete ko nekk Badara wala Uxut xam nga Uxut. lan. Uxut. xare Uxut. Buxut. yaas bàyyi ma ko. Buxut. man photo bii may rey man. lii. Le quotidien yéen kaay ñëw ñun ci gis nga opposition bi. yaas gis nga opposition bi. opposition bi. waaw. dañoo dem ba Macky da leen a traumatisé xam nga traumatisé dañoo dem ba bu ñu tëddee ba guddi dañuy gént Macky. moo tax fu ñu dajee duñu ne si jàmm. la peur doit changer de camp de. changé woon na fi nag de camp. février mars dañoo dem ba xoolal ñoom lu yëngu rek ñu ne oui Macky dinañu rax Macky dinañu tas Macky dinañu rax oui dinañu tas suñ coalition bi Macky ci tas ko la jëm danañu rax danañu. mais xam nga li fi jot a jaar tam moo tax nit ku taxaw wax lu ne wéngi ngaral ndeke li ngay wax yépp yaag ma koy ànd loolu moo tax ñoom fi mu nekk nii gisoo manœuvre pouvoir bi pour diviser gang bay nekk noonu mafia bi gang bi est-ce que amul ñu dem bàyyi ma photo bi ma xool leen manoir yére dem na waa mafia bi Jean-Paul la ngi nii nekkatu fi waaw pourtant fii ñi dem bariwul de waa mafia bi la ñëw ngi nii ah non fii kii rek a dem borom verre rek moo dem. waaw mais photo bi yàggul mais bu génnee photo bi gën a yàgg tuuti nii. mais Ahmed dafa am dem am ñoo xam ne départ nañ mais àggaguñ quoi ñu ngi ci yoon bi ñoom léegi ñu arrivé. ñuy dem ak ñuy réer. waaw dafa am ñu dem am ñoo xam ne arrivé nañ quoi. l'observateur ñëwal ñu ci gis nga daaf xale yaa ngi koy toj. waaw. luñ fay def nag. inscrire. waaw xale yi ci boppam nee nañu nous voulons prendre le pouvoir. mooy dëgg la dañu dem massivement. ku tudd Ndeye Soxna ak ku tudd Omar Diagne la gars yi interviewé ci biir quotidien bi. aywa. waaw. xale bi jigéen bi nee na gis nga local yi. affaire nawetaan la. te gis nga demu Macky Sall 2024 wala toog mi ngi dépendre ci 23 janvier. aywa
moo tax xale yi il faut ñu jóg. Omar Diagne ne loolooy dëgg. gis nga 4700 cartes d'identité moom la ñuy defar par bis te bokkul ak yu commission ya caution baa ngi nii nee nañ pour segg pour wàññi waaye yow coowal Papa Diop nii moom lii jàmm la. 146 millions la ñu ko njóoj gàcc. ñu ngi nii. Birama Dieye Sarr. wax li dafa grave. kan waaj wax la kat Pape Diop nee na da koo dóor mu ne ko rek ma doon yónni ci say sëriñ. kon yooyu. ci ay sëriñ. ci ay sëriñ. di ko defloo ay sarax. waaw ak ay sarax ak yooyu mais sarax yi moom bëri na di. ci valeur 146 millions. xanaa li saraxu ñoom xanaa ay kër lañ doon saraxee wala ay avion. non saraxu njiitum réew ak ay saraxu wala ay kii lañ doon saraxee. saraxu njiitum réew ak saraxu nekk maire bokkul de. ku ci nekk ak sa som. kon lan la ñuy saraxee. bu dee la. ay jama. waaw. non président de la République. ay or. non ak ay yaasin. waaw jël ay yaas di ko saraxe. le témoin yéene kaay ñëw ak ñun ci Macky Sall ngi nii génnee na karawaas gi dégg nga loolu critique yéene kaay ñëw ak ñun ci lu waay xam boote doomam guddiñ tol nii galgalante yi nekk ci biir mouvance présidentielle bi foofa na maar de Italie parce que ku ci nekk actuellement da nga bëgg a positionné wu xoola amaa ngi nii ama contre kooku day xanaa grand bi jàpp ci rek mais y' a pas match. sotle ministre bi. waaw voilà. y' a pas match nag. Diouf Sarr moom bàyyi leen ko foofu à côté quoi Diouf Sarr moom. lu tax. Diouf Sarr dimbali nga am. Diouf Sarr corona Diouf Sarr gars yi weddi nañ ko. non Diouf Sarr déedéet. xanaa yaa ko weddi xanaa yaa ko weddi. waaw Yoff de weddi nañ ko moom. yow kat parce que yow sax bi ne day tëj rek mais day Ahmed ñu dañuy wut liste. jàmbarloog moom. yéen Yoff société civile Yoff. dañuy wut liste. waa Siré wutagoo liste ba heure bi. Siré position bi laa seer de. waaw non dinañ ko lijjanti. en tout cas on est en train de s'organiser ak ay. société civile. Mame Mbaye Niang jëlee ko fa quoi. yow dama génneel sama photo baa ji Mame Mbaye Niang man mooy sama candidat Benno Bokk Yaakaar. bu Dakar. ñoom ñett la ñu Diouf Sarr la ak Amadou Ba ak Mame Mbaye Niang mais bu ñëwee jox ma yeneen candidat yi alors que man le mien c'est Mame Mbaye. mais Macky def na choix am ba pare de. kan la jël. Amadou Ba xanaa. waaye voilà l'info du jour a ngi nii seen o ñu ngi commencé dox yor ay circulaire naan dañuy dugal ay compteur yu bees génnee compteur yu fi nekkoon suñu ñëwee seen kër ne dañuy def ay compteur yu bees tey ngeen dee. Baadu. parce que compteur yu bees yi dana daw 2 fois cam waay sama candidat voilà c'est bien continue dégg nga loolu dégg xoolal ko ay compteur yoo xam ne yaas bu bee doon daw 2 waaw yii ñaata compteur yi ay 9 lay daw compteur yu gën a gaaw waaw dëgg la yëfu triant ci boppam dégg nga loolu waaye yow marchand ambulant yi nga xam ay faux marchand ambulant astafurlah balaa mooy marchand ambulant ñoo nekk ci kaw autoroute à péage bi surtout booru technopole ba di semer la terreur. gendarme yi dàq na leen dàq yoo xam ne. non waaye yow dañ leen mën a dàq. yaas dañuy ñëw nekk sa kii fëgg lu ubbi saaga la nga génn na nga xeex ñeneen ñu song la. ñu jël lu ñu journal bee ko am samay kàddu mi ngi nii. dégg nga loolu. coowal Maguette Sène ak kaso ba ca Mbour. ay doom yu fa indi. presse bi ñëw loolu yàgg na ci politique. yow jëlal rek jox ngeen ñu lekk. jëlal ñee jox ñee ñu faju. mais régisseur bi loolu amul woon lu mu ciy bañ. waay gis nga bi ñuy yaas. daaw ji bi ñuy bay armeelu Pikine. Abdou Karim Sall mayee fa 1 million. Pape Sagna Mbaye mayee fa nag xaw ma Timbo benn waaye ñëw naan ma waa mais grand xoolal waa APR politicien bëgg a politiser mayo armeel yi ma ne ko grand lii ñu def nii ñun ñii ñëpp buñ dajalee mënuñu ko. nag bi dinañ ci togg añi séddale ko ñuy bay armeel yi. waaw 1 million bi nañ ci dem luyee ji ay ndaraan léegi yow bu dee lii yëpp mën nga ko ñu dàq politiciens yi. dëgg. man xooluma seen casquette APR. nañ ñëw indi lekk fii mbooloo mi dafa bëri. te ñun ñi fi ne mënuñu ko. waaye loolu.
administration pénitentiaire. waaw administration la. dafa am ay procédures. yoo xam ne c'est-à-dire que nekkul ni da ngay jël ndimbal rek da ngay ñëw dugal parce que on est aussi dans le cadre de. non ça dépend ci ndimbal li. waaw non bu dee ndimbal loo xam ne sàccoo. waaw non ça veut dire que. ndimbal gi sax la ci kii wax ndimbal bi mooy régisseur bi moom moo ko wax ne ko fii gaañi seen nekkin dafa tar. moom mu yóbbu ko fa à sa grande surprise waa ji ñëw ne ko dugg fi dugg parce que presse nga àndal. waaw yow loolu mooy problème presse bi dugg ci biir. waaw mais presse bi dugg ci biir mais waroo wax ne presse na bàyyi ko ci biir ñu dugg. ma ne la presse fii kuy dem yóbbu presse fii ku jàpp sa ñaari poto yóbbu mais waaye fii ku may ñetti kay sax yóbbu presse. non presse bi dina mën naa ndax presse mais dañ ne du dugg ci biir. waaye yow lan la presse bi def ci biir kaso. non mënul dugg. Ahmed non xaaral Ahmed. dañ ne dañ ko ni presse bi dugg ci biir prison bi. moom mu gedd yóbbu ay bagages amate gars yi. non ci biir du fa dugg. mais non ci biir du fa dugg. mais kon mais daal politicien bu dem vraiment yóbbu presse di joxe ay doo. même sa problème dañ la lam. xoolal man dama xool yow sa casquette xaw ma lan moo ma intéressé. lii ci ñun jëm soxla lañ ko wax wala déet. njëriñ li. waaye da ko koy gën. sa waay yow soxla. Ahmed xaaral sa sponsor lii foog nga am loo ci wax. waaw d'accord léegi wax ci baax yi. construction la chaque jour ñu wax ci yow Dias. waaw waxaat ci. xalaat da ngay tardé rek. waaw mais waxaat ci rek ànd na solo la répétition il est pédagogique. waaw. waaw sponsor la de attention hein. waaw non dama ne. aywa ñun kay sa waay. waaw bu ñuy wut jënd ci moom la ñuy jëndee. waaw moo ñu wóolu ko. waaw Matar construction. Matar production ay affaire am yomb na. dem leen jënd ci moom. tàccu leen. Merci.